waa nari di billahi ana waa kër Cheikh Sidi Hadj Malick billahi jox kàddu gi alxaaji Rawxaan Mbay te ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi yàlla dolli fi sutura yàlla dolli fi mucc yàlla dolli fi xéew di ci wane seen gisin ci lislaam baat bi ci boppam day yóbbu lépp ca penku ca dëkku arab ya lay nekk fa yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak la fa jigéen ma sàkk woon ci ñu xatal ko indi ko ci sowu jant ndax mu nekk loo xam ni dañu ko dund man ci génne ay xalaat jariñu ci xatal bi mooy seen loolu nga xam ne moom la ñu bind te feeñal ci seeni gisin ci lislaam te li ci ëpp wékku ci alquran naka lañ ko gisee lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ ko gisee kan la ak sharia ci boppam li ñuy tudde sharia nga xam ni ñeneen ñoo ko defar ku dul yàlla ak yonent bi loolu lan lañu ci war a jël jàpp ko ak lan lañ ci war a bàyyi lan lañu ci war a gëm ak lan lañ ci warul a gëm muy loo xam ne dafa yaatu lool suñu ko toxalee indi ko fii ci sowu jant rawatina ci réew mi ñu nekk di Sénégal day doon loo xam ni dund nañ ci as lëf suñu waajur yi dund ci suñu maam yi dund ci muy yennat yoo xam ni am na ci sax ba léegi ñu ngi jànkuwanteeg moom ak yennat yoo xam ni doonte dunduñu ko fekkewuñu ko itam dana baax ñu xam ko jàngat kon dafa mel ni bu ñu ko indi woon fii dafay nekk la politique musulmane coloniale tubaab yi bi ñu ñëwee pour moom réew mi pour not ko naka lañu doon jëfantee ak l'islam loolu lay doon loolu bu ñu ko gëstoo cosaan la mu ngi jëm daanaka ci xaaju 19e siècle ak général Faidherbe ba moo sañ ca loolu le Faidherbe ba moo sañ ca loolu Faidherbe ba boroom xam-xam la woon ingénieur de point chaussé la woon bindkat bu mag la woon jàngoon na lu bare l'islam ethnologue la woon jàngoon na làmmiñu yi ñuy waxe ci Afrique yu bare xeeti Afrique itam ni ñu nekke woon di ko dunde jàngoon na ko ba man ci lu bare bàyyi na fi téere yu bare ci wàll boobu moom dafa gisoon ni l'islam ni mu nekke ci réew mi dafa yaatu koo xam ni su fekkee ne pouvoir colonial bi bëgg na am doole il faut mu fexe ba dëgëral ko dolli ko kàttan ngir nee na dafa wéeru ci loo xam ni dafa organisé wu alquranul karim moo tëral yoon woo xam ni amul weneen yoon wu ñu bind mu leerale noonu naka la nit war a dundeek moroom ma naka la nit war a dunde ci réew naka la nit war a nose dundam ci àddina mu gis nag ni am na leneen ci wàll gi ndax du ay jullit rekk ñoo fi nekkoon jullit ñi bu fekkee ne dañu bare léegi ba toll ci 96% ci ñi dëkke ci réew mi du woon noonu ci milieu wu 19e siècle jullit ñi ëpp ñu woon 70% te ñeneen ñi duñu woon ñeneen ñu dul ñi nga xam ne dañu gëm diine yi nekk ci réew mi diine tubaab yi amaguñu fi woon dara lu dul benn tubaab yu fi nekk nga xam ne seen liggéey leen fi indi wante du kenn ku tuuboon ku nekk ci seen diine mu gis nag ni pour mu dooleel l'islam dafay fexe ba am yoo xam ne daf koy defaral jullit ñi
ya nga xam ne yii moom lañu ci tànn dafa bare ndax politique la boo xam ne période bi dugg na ci juróom-ñaar fukki at dafa tàmbali ci 1850 ba ci 1920 ñëw na dem na keneen wuutu ko donte am na ay dellu ginnaaw ci tëralin wi wante comme moom moo sanc li ëpp solo moo ko génnee ci moom la ñuy tàmbalee ba ñuy yegsi ci mujj bi li nga xam ne moom la jëkk a def dafa créer ca Ndar lu ñuy tudde tribunal musulman ne jullit ñi ni ñuy attewoo dafa baax nguuru tubaab gi dëgëral ko dooleel ko indi leen benn tribunal boo xam ne qaadi daf cay nekk ak kuy topp ci moom ñuy atte te li ñuy attee itam na ngeen xool gisinu Faidherbe ba tubaab la gëmul diine l'islam wante nee na nañu fexe ba qaadi bi nay attee lépp loo xam ne dafa jëm ci takk fase sëy dono ak leneen lu ci jëm lépp nañ ko attee ci ngiru Iliman Malik waxuma diine l'islam wante nee na comme li mu gëstu gis na ne ñépp ci ngiru Iliman Malik la ñu nekk pour bañ jullit ñi féewaloo qaadi bee ña koy jàppale ñépp lu ñu fi atte rek ci ngiru Iliman Malik la war a fee kooku dooleel l'islam la muy benn te ñooñu ñëpp dañ leen di fay ay fonctionnaire la ñuy doon te budget colonial moo koy fay te colonial boobale dafa di diine joo xam ni walla boog nguur goo xam ni am na yu mu nangulul diine kon politique musulmane coloniale africaine la dafa doon am ndigal ci ministre des colonies pour mën a def yenn yooyu dinañu gis ca kanam tuuti foo xam ne problème dina fa am ci ministre des colonies bu bañ ne loolu dépense yooyu kenn mënu ko imputer au budget colonial ndax dañu mbirum diine la te ñun gëmuñu diine wante fekk na Faidherbe ba nekkatu fi ba ko wuutu nekkatu fi loolu daanaka taxu ko yàgg lool mu ngi jëm ci bi ñuy tabax ñoom jumaa ji nekk ci cëriñ te sorewu fi ci peste bi nga xam ne moo amoon ci 1914 te ñu toxal Ndakaaru yóbbu leen ci ginnaaw avenue Malick Sy teg leen foofu pour man leen neexal ñu ne nañ fa def jumaa wante ba conseil municipal ba daje dafa jàpp ne buur mënul def loxoom ci liggéeyu jumaa ndax mbiru diine la te nguur gi yoonam nekku ci suñu delloo ci li Faidherbe ba def bi mu defaree tribunal bi muy dox mu dimbali jullit ñi ku nekk xam na listu qaadi yi nga xam ne ñoo nekkoon Ndar ca tàmbali ca Amadou Ndiaye Ndiak ña fa jaar bare lool fa tabaarakallaahu yëkkati xam-xamu jàng charia ci wàllu atte ba mu yegg foo xam ni ku nekk bëggoon na jàng fekk pour nekk qaadi te loolu tubaab yi ñoo ko defaloon diine lislaam ba mu ca jógee dafa leen di defaral jumaa jële nekk ca Ndar jumaa ji fa jëkk tubaab yi ñoo ko fa def muy ci jamono ci lan 1848 lañ tubaab bi tabax jumaa ci Ndar dépense d'entretien ya ci budget colonial bi la doon génn te loola France àndoon na ci lu ko waraloon am ku jëmmal France ku xolam sell ci diine l'islam ku gëm njariñ li diine l'islam mënoon indil jullit ñi mu ne naa leen dimbali ci seen diine pour man leen xajoo ñu xajoo ma itam ba mu jógee ca jumaa jooja mu defal waa Ndar mu defal fii Ndakaaru jumaa ci 1884 muy jumaa ji nekk ci Rue Blanche ñu def fa ñu jaaroon ak waa Ndar ñu defal ko ñiitam kon ñetti axe ngi noonu yoo xam ni benn bu ci nekk tubaab bee ko defar te daf ko def ak coobarewu boppam defu ko ci pression defu ko ci leneen politique boobule moo doon politique gu Faidherbe
kon gouverneur bu baax a baax la woon ci diine l'islam, gouverneur bu baax la woon ci réew mi. li mu fi def dafa sancu dafa taxaw te ku nekk gis na ko itam. ñu dem tuuti bi nga xamee ne dem na ba nekkam di waaj a jeex am benn chef militaire boo xam ne Eugène Mange lañ ko doon tuddee moo ñëw indi yeneeni xalaat yoo xam ne jàpp na ni comme réew mi dafa am lu mat 30% ci population bi loo ñoo xam ni ay xërëm la ñuy jaamu wala gëmuñu yàlla du ñuy jullit su fekkente ne continuer nañu ci politique bi Faidherbe bu instauré te defu ko lu dul pour 30% wu population Sénégal bi danañu amee ji coono ñoom pour mën a not waa réew mi ñu ne kon nañu def benn politique boo xam ne dafay jox ñii cër jox ñeneen ñi cër ñu créé moom ci ndigalam mu ne politique bii Faidherbe ba def su fekkee ne jéemuñu ko wàññi wala jéemuñu ko taxawal xaw ma fekke xaw ma duma fekke mais l'islam dina indil réew mi coono dina indil France coono bu rëy te dooleel l'islam mooy indi loolu li te bu fekkente ne soqeeku na fii ci Sénégal li wóor mooy dina deme ji ba yeneen réewu Afrique yi fu fa l'islam nekk danañu dem ba defee ne war nañu man lu nekk te bu boobaa politique coloniale boo xam ni pro islamique bi Faidherbe ba def moo koy indi ca kaw loola ña nga xam ne ñoo doon seeni kilifa ministre des colonies ca France wax ni joxe ndigal nekkoon nañu créer ni ñu sosé ni Faidherbe ba sosé woon tribunal musulman nañu créer un tribunal coutumier nga xam ne fétichiste yi noonu lañ leen di tudde ñoom tuddewuñ leen beneen tur bu dul fétichiste mooy ñi gëmul yàlla di jaamu ay xërëm wala ñu gëm leneen ñu fexe ba ni ñu doon former kaadi yi ñu former leen seeni attekat wutal leen personnel buy atte ñu commencé tàmbali wante mu am gàllankoor boo xam ne ñoo ko gisal seen bopp nee nañu dañu defe woon ne ni l'islam structuré nekk lenn nekk benn bopp nga xam ne alxuraan mooy seen téere ci la ñuy ballaloo atte yi ba ku leen bëgg a tëralal dara di nga gis ne yoon wi neex na jaar bi ñu demee ci biir fétichiste yi gis nañ ne melul noonu ndekete du benn fétichisme moo am mais une pluralité de fétichisme moo am ka nekk ca Casamance na muy jaamoo la mu gëm bokkul ak ki nekk ci Siin bokkul ak ka nekk ca feneen bokkul ak ka nekk feneen bokkul ak ka nekk feneen kon ñooñu ku dugg ci jéem leen defal li nga defal l'islam du sotti ji fitna lay indi ji nga jël ñoo xam ne ay groupuscule lañu nga jox leen doole ju ni mel kooku du mën sotti ñu mujje kon dem ba gis ni loolu dafay daal di gàllankoor mais li am solo mooy bi ñu demee ba sanca loolu le la nga xam ne moom la ñu gis mooy mënuñu ko wéyal kon nañu wëlbatiku wàññi doole ji l'islam doon am te Faidherbe ba jëmbatoon ko suuxat ko ba muy garab goo xam ne daanaka mu ngi génne ay meññant loola nañ ko gàllankoor pour ñu mën ko gàllankoor mu am juróomi mbir yoo xam ne dañu leen dal di sumba ñoom tubaab bi pour delloo ginnaaw l'islam ci réew mi noonu lañ ko bindee mu ngi ci archive nationale mu ngi ci seen document coloniaux yi nga xam ne yépp jot nañ ko yaxal bàyyi ko fi lu jiitu ñu dem yooyale bokk na ca ñu ubbi benn école boo xam ne mooy école bi jëkk bu buur moom pour jàngale français nañu ubbi école boo xam ne dañuy fexe ba wallax ndikuloo ci doomi jullit yi doon jàng ci daara yi ak yeneen i barab ñu fexe ba wallax ndikuloo leen foofu école boobu la ci Kajoor lañ ko defoon daanaka ci fi nga xam ne fa la Demba War Sall mi ñu defoon chefu confédération bi ñu fi jëlee Lat Joor ak moroomam ba def fi une chefferie traditionnelle foofa la ñu dem yóbbu ko fa pour mu xaw leen ko mën a sàmmal wala boog pour mu gën a ñoŋ
ndax daanaka moom mooy ki ñu jëloon ne gannaaw damel nekkatul teeñ nekkatul confédération boobu moom mooy taxaw loolu te fexe nañu ba du doon kuy am doole ji damel amoon du am doole ji teeñ amoon ndax ay ñeneen la ko lañ koy séqal ñu dénk ko bopp. daara joojule dox na ñaari at ak genn wàll yoo xam ni ñoom wutal nañu ko ay jumtuwaay yu bare yu ñu fexe bëgg a fexe ba nit ñi ñëw ci diir boobu nga xam ne dem na ci fanweeri weer fukki élève ak ñaar lañu fa am malgré jumtuwaay yi ñu fa def yombal yi ñu fa def sawarloo bu ñu sawarloo nit ñi pour ñu dem ci école boobale mooy école boobu ñuy tudde l'école de sax ci seen doxalin comme ñu ngi jël loo xam ne dañuy xeex l'islam pour li nga xam ne Faidherbe ba defoon na ko ñu dama ko wàññi ko wàccee ko école boobu ñu ne nañ ko indi Tiwaawan ndax gis nañ ne Tiwaawan am na lu mu représenté nañ ñëw dugal ko foofu su ko defee wallax ndikuloo ñooña doon jàng alquran ak diine fa lay gën a yomb ndax fañ ko defoon dañu gis ne dafa xawoon excentré kenn jotewu fa kenn nekku fa nañ ko indi Tiwaawan muy ñaareelu axe boo xam ne bii def nañ ko ñetteel ba ñu santaane ñoom ne nañu def recensement wu mboolem nitu diine yi nekk ci réew mi mboolem jàngalekatu arab mboolem jàngalekatu alxuraan nañ leen recenser xam leen fiche leen képp koo xam ni gis nañu dinañu xam noo toll foo nekk loo xam ak itam élément bi leen gënoon yitteel lan mooy sa xalaat ci nguuru tubaab gii élément boobu di bu mujj bi ñu ne képp koo xam ne identifié nañ la ba xam ne sa xalaat ci nguuru tubaab gi dëppoowul ak la ñu bëgg a ñoom dinañ la surveiller dinañ la gàllankoor nga gis ne kon am na ay kilifa diine ak i jàngalekat yu mag yoo xam ne dinañ leen daal di dugal ci biir cadre boobule am na ci loo xam ne du gudd waaye dina feeñ ci kanam tuuti gannaaw def nañu recensement boobu ñu jël tam ndigal ne léegi nañu tëj systématiquement bépp jàngalekaayu alxuraan walla diine bu nekk ci réew mi te ñoom jote wuñu fa nañu ko bëgge lii di ngeen dégg ci kanam tuuti ne moo tëj njaarnde bi Cheikh Al Hadj Malick Sy nekkoon ci la Maodo jóge foofale te arrêté boobu la ñu ngi ko jël ci octobre 1901 Cheikh Al Hadj Malick Sy mel ni tëj nañu daaray njaarndeem joojule il fallait que mu génn ci la jëkk a ñëw Ndakaaru ci la dem Tëngéej ci la demaat Tiwaawan ba na yàlla dogalee mu fa sanc foofa toog fa di ñëw nag fii di dem Ndar di dem di ñëw fii di dem bu fi ñee def fi weer ak aslëf delluwaat kon mboolem fu ñuy jàngale diine ak alxuraan te ñoom tiimu wuñu ko te la ñu tiimu woon barewul lu nekk Ndar la ñu tiimu di ko gis guddeeg bëccëg lu nekk Tëngéej yaatuwul lu nekk Ndakaaru yaatuwul lu nekk feneen amul fenn fu yaatu woon lool fu dul Ndar fu dul loolu rek tëj nañ bu dee foo xam ne mu nga fay dox ci yooyu leen sore te ñu am seen bët tegu ca boo xamante ne amuloo gisin woo xam ne dëppoowul ak la ñu bëgg ci seen nguur ñu bàyyi la nga doxal su ko melulee ñu am nu ñu la géttane nu ñu la fitnaale beneen axe bi nga xam ne jël nañ ko mooy nañu fexe ba comme tëj nañu daara yi nañu wuutu jullit ñi ci seen liggéey njàngale moomule ci la ñu ubbi daara yi nga xam ne moo jëkk muy ay école musulmane coloniale léegi ñoom nee nañu ñuy ubbi daara école yoo xam ne ci la ñuy jàngale alquran ak ci la ñuy jàngale diine loolu di benn axe bañ ca jógee ñu ne képp koo xam ni bëgg nga lee à partir de fi ñu toll nii bëgg nga ubbi daara alquran wala nga ubbi jàngukaayu diine wala nga bëgg tabax jàkk ñett yi kenn mënatu ko def ci réewum Sénégal
te amuloo ndigalu buur muy nguuru tubaab bi il fallait que nga def demande yónnee leen ko suñ la mayee nga dem buñ la mayulee nga xam ne amuloo ndigal. ñeenteel ba ñu tere déplacement wu képp koo xam ni da nga doon jàngalekatu diine wala ngay jàngalekatu alxuraan wala ngay kilifa diine amatuloo sañ-sañ di génn dëkk di dem ca morom ma te amuloo ndigal boo xam ne autorité coloniale locale ba moo la koy jox. su dee commandant de cercle la moo la koy jox, bu dee keneen la feneen moo la koy jox. lii moo waral ba Cheikh Al Hadj Malick Sy bi mu jógee Njaarnde te ñu tëj daara ja ci ni ma ko waxee léegi 1901 ñu ngi gis fu mu bind ne dafa bëggoon dem Ndar. commandant wu cercle Thiès mu ngi annoté di wane ne moom nit ku baax la, nit ku am jàmm la, buñ ko mënee may ndigal mu dem Ndar ndax dafa am njaboot. ngeen gis mesure bi épargné wul kenn. Cheikh Al Hadj Malick Sy moomu nga xam ne léeg-léeg mu am ay làmmiñ yu xaw juunu nu ñuy waxee ne collaborateur u tubaab bi la woon, xool leen fi mu jaar ak tubaab bi ak fi tubaab bi jaar ak moom. beneen ba ñetteelu beneen mesure bi nga xam ne mooy bi ciy topp yëpp bi nga xamee ne Cheikh Al Hadj Malick Sy jóge na foofa ñëw file, mesure ba ñu jëloon mooy ñëw teer si fii ci Ndakaaru ndax comme Maodo nekkatul Njaarnde te demagul Tiwaawan mu ngi ñëw diggante Ndakaaru ak Ndar, diggante Ndakaaru ak Tëngéej te Tëngéej Ndakaaru lay gën a dal, ci lay gën a yaatu lu mu fi nekk. bi mu fi yegsee fexe na ba sawarloo na kilifay lébu yi fi nekkoon ci njàngum alxuraan ak njàngaleem alxuraan. ku nekk xam na ne lébu yi dañu amoon xër lool ci diine l'islam ba bi nga xamante ne dameel Birima Fatma dameel Umari Ngoone Ndeela Cubba ñëw na di jëfanteeg ñoom ca seen jàmmarloo boobu ñu defoon ca Pikine la ñu wax la mooy dañ ko wax ne ñun ay jullit lañu yoo xam ne dañu giñ ci alxuraan ne kuy naan sàngara du ñu ilif. document yooyu mu ngi ci archive. kuy naan sàngara du ñu ilif te alxuraan la ñu gëm te moom la ñuy jàngale itam. loolu moo waraloon daara alxuraan yi yomba pour Cheikh Al Hadj Malick Sy man ko tas fii sans ndigal nag. fexe na ba kër jullit ñi këru kilifa yi diine yi fi nekkoon, kër kilifa lébu yi fi nekkoon daanaka kenn ku ci nekk gox bu nekk daara alxuraan a nga fa, gox bu nekk daara alxuraan a nga fa. wante ñoom bi ñu gisee loolu la ñu def la mooy nañu xam ñiy jàngale ñan lañu, lan lañu xam, lan lañu xalaat ci ñoom. ñay ñëw di jàng ci ñoom itam kenn ku ci nekk nañu xam taalibe ya mu am ñaata lañu ak kan ak kan ak kan la, ñu man suivre daara yooyu. jamono bi nga xamee ne ñu ngi def loolu 1911 jëm 1912 Cheikh Al Hadj Malick Sy nekk fi di ñëw di dem di leen aar, di leen fekk, di leen yee, di leen tette. fanweeri daara la tubaab bi recensé ca jamono boobale muy bureau bi nga xam ne moo yoroon affaire musulmane. fanweeri daara yoo xam ne ñoo nekkoon ci biir Ndakaaru. fanweeri daara yooyu le ñaar fukk ak juróom-ñett ñi leen yoroon ay taalibe yi Cheikh Al Hadj Malick Sy la ñu woon. ñaar ñoo ci nekkoon yoo xam ne ci yeneen i tarixa la ñu nekkoon muy tarixa xaadiriya. kenn ka di góor gi ñàkkaan pay dafa mujjee ñëw ci moom bokk ci taalibeem, waaye atu recensement ba mu ngi woon ci weneen yoon. kon daanaka mboolem daara alxuraan yi nekkoon fii ci Cap-Vert ci Ndakaaru plutôt ci jamono boobu le 1900 jëm ba 1912 ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kiiraange kaaraange Cheikh Al Hadj Malick Sy. mais tubaab bi du yem foofu le comme li mu tëraloon na ko ba pare te tëralin wa dafa jóge fu sore. France la jóge woon, duñ autorité locale yi ñoo ko moomoon. am na loo xam ne duñ ca man dara, bu mesure ba ñëwee dañ koy appliquer. loolu moo tax ba daara yooyu le dañu fexe ba systématiquement fay leen. yu tuuti yu ñàkk solo moo ci des, nombre bi di wàññeeku. bi Cheikh Al Hadj Malick Sy di génn àddina genn wàllu daara yi ñu doon wax léegi yi ci ëppoon solo daanaka buñ leen tëjulit nasaxal nañ leen.
naka lañ leen doon nasaxale dañu doon ñëw loolu defoon nañ ko feneen def nañ ko ndar lañ ko jëkkee ndax bi ñu ubbee ndar dañu doon seet ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi kii doomu sëriñ diw la kii doomu kilifa diw la ku ñu gis ne sa papa kilifa la dinañu fexe ba boole la ci liste bi nga xam ne dañu lay orienté ca seen jàngalekaay ne bu ëllëgee dañ lay def fonctionnaire nga xam ne ñoom ngay liggéeyal yow la ñuy yebal ci kilifa diine yi ngay jëfanteeg ñoom ak lu fa nekk it buñ ko soxlaa nga xamal leen. bi ñu ñëwee fii def nañ lu mel noonu le bi ñu ko defee ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci daara yi bokk na ci ñaari daara yi fi ëppooni taalibe ci dëkk bi ca jamono boobu de 1912 à 1900 de 10 à 12 bi ñuy def recensement bi benn bi Alaaji Amadou Kan la woon ca Daaru Salaam ñaareel bi Alaaji Amadou Assane Ndoye wala Alaaji Assane Ndoye daara Alaaji Assane Ndoye di papam góor gi Amadou Assane nekkoon fa daan ko jàngaleel am lu ñu bind ci moom ñu ne dafa yeewu te jàng na école guddi itam ci rue de Thionk kon nañu fexe ba mu jóge fa dem Ndar noonu lañ ko toppatoole pour mu génn dem Ndar def ko keneen nii la ñu defoon kon pour vider contenu wu njàng moomule ci anam goo xam ni boo ko xoolee politique anti musulmane la mooy ba Eugène wane woon ca la ñu dem ba nga xam ni mujj gi lépp xaw xajam jaxasoo njàngum alxuraan mi benn nit a koy moomal seen bopp su doxee dox bu doxulee ñàkk dox fii laa bëggoon yem yàlla na yàlla dolli sutura sëñ Maodo ñu ngi sant bu baax di la dolli ñaanal yàlla yal na yàlla féq sa fan eggal ca màrt bu góor allahumma salli maam boy jooyu nu si jox nu sa ween ñoo fi sa doom ngir sa ween moo di rëyal di moom keneen meneen fi nun dafay forox jaaraama ande nu ma mel yow la ande nu ma mel yow la ku iñaan du gërëm ku iñaan du gërëm ku iñaan du gërëm ku soxor du gërëm baadoola sax du gërëm réew mi di Sénégal ku Maodo jàngalul kala jàngal ka ko jàngal ka mu jàngal kooku Maodo mooy ki ko jàngal yow amel na la jukkal Sénégal loxo maam as ci biir bi Sénégal loxo maam as ci biir bi ay Sénégal loxo maam as ci biir bi lu ko mooy gaal gi dootul dem